xare woon ci teewlu gi itam mbokk yi cant ngërëm ñeel na leen dig daje ci yeneen jotaay xibaar ci saabal tomb ko mi jërë ngeen jëf nu yend ak jàmm nag def koy suux mbokk yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat ñu yendoog jàmm jërë ngeen jëf ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àdduna si jàmm nag des koy suuxat mbokk yi ni yéen ak jàmm nag des koy suuxat yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk jàmm nag des koy suuxat yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal tomb.com tey la àllarba juróomi fan yi baraxlu atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook àllarba juróom-ñeenti fan yi mars atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar tolloog juróom fukk ak juróomi fan yi nor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Asbil Kan li gën a fës ci xibaar yi ci talaata ji jot nañoo màggal ci Sénégal itam bisub juróom-ñetti fan yi mars jamono jooj napp mee ngi lompoñ ba jàpp ndefar yi soppi jën fariñ dem ba laalaale nekkinu jigéen ñi soppi jën di li kuréel gi di Greenpeace Afrique xamle lu yees ci mbiru benn tam ñeret ak xaaj ñu luubal ca poste finance attekatu ñaareelu nekk bi te yor way ndere wi weer la may mboolem ñi laale ci mbir mi ngir ñu delloo xaalis ba ñu luubaloon ca poste finance bu ko weesoo ñoom ñi ñëpp toll ci juróom fukki nit dinañu leen téye ca saasi ca ndungu siin jongante goxaan yi atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar bu ñu sukkandikoo ci lim yi ANSD xamle Sénégal lu ëpp fukk ak juróom-ñaari tam deret yi nit a ko dëkkee waaye juróom-benn tam deret ak juróom-benn téeméeri junni ak fukk ak ñett ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaari saa Sénégal rek bindu ci lim ka yi wett yi ci noonu bisu wetti yi wees ñetti tam deret ak téeméeri junni ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ak juróom-ñaari téeméer jot nañoo dem ci warab yi wetti yi ngir tànn seeni fara muy tolloog ñeent fukk ak juróom-ñett ci téeméer boo jël ci ñu jot bindu ci lim kay mbokk yi li mooy taxañu xibaar yi buñ ko texal ñe des na dal ci xibaar yi biti réew ñi ci ànd ak soxna Mame Fama Niang toftatal ci xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Mor Mbaye lañ ci àndal jeexale ko seen wupp wi dina xel yi bu ngeen ne kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi Mouhamad Lamine Ba moo fare ci xarala gi jërë ngeen jëf mbokk yi dalal leen jàmm ci xibaar yi ci wolof di leen jaajëfal bu baax ci safoo ngeen safoo seen xëtu yéen kaay wi njëkk ci atalum xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci Jàmm FM ca Noto Guy Jàmm ak ca Daaru Mat FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ni ki ñi ko baaxoon ak yéen saa su nekk xibaar yi des koy door rek lu soxal juróom-ñetti fani mars ñu ràññee ci bés bi ñu jagleel jigéen ñi merum soxna yi liggéey ci wàllu jën ñu ci woo njiitu réew mi mu taxaw leen ñu teewlu ci Serigne Bassirou lay num gën a yaatoo. ñu sukkandikoo ci Greenpeace Afrique ndefar yi féete ci napp mi di jaay diw ak sungufu jën landamal nañu lool àllagu jigéen ñi yëngu ci wàllu yi ku jéggi ñi seetlu ci nefaruk pëndax ak diwu jën moo ngi xañ liggéey soxna yi ciy bay seen waar te nekk ci réew mi donte liggéey soxna yooyu am na solo lool ci njariñu koomu réew mi ci wàlluk lekk gi te réewul ñu tumbaranke ndax li leen nguur gi nangoogul a boole ci liggéey yi ñu xam te ñu ci daw ay at booba ba léegi ci bis bu ñu jagleel jigéen ñi ñoo ngi ci ñaan nguur gi mu boole liggéeyu soxna yi du soppi jën ci liggéey yees ràññee yoonal ko teg ci tëj gépp ndefar guy yëng ci njaayum diw ak sungufu jën di kàddu Jaba Diop njaatigal soxna yi yëngu ci nappum cosaan ci Sénégal mu nekkoon seen naataango Bassirou Lay ngir saabal cant ak ngërëm ñel na la Serigne Bassirou Lay ba tey ñu wee ci xibaar yi attekat bi jox na àpp ñi génne woon xaalis ci lu booloo ko benn tam dara xaaj ca postu ngir ñu fay ñu teewloo ci Serigne Bara Gueye nu mu gën a yaatoo. lu bees am na ca xaalis ba réeroon ca poste bu nu sukkandikoo ci l'observateur atte ko tub ñaareelu néeg bi jox na ab weer ci ñi jëloon ca xaalis bi ngir ñu fay ko lu ko may juróom fukki nit ci ñi jëloon ñëpp des na leen yóbbu ndungu siin di li Seneweb xamle loolu tax ne liggéeykat yi poste yu baree ngi fay bokk na ci ñaxtukat yi ci pàttali ci lu ñu tee ñi defoon ca pekki liggéeykat ya foofa gisoon nañu fa lu toll ci junneeg fanweer ak ñetti kayiti xaalis yu ñaar fukki junni jàpp juróom fukki tam nawet ba lu ko ëpp yooyu kayiti xaalis ay tere la woon ñeel seeni farandoo yi niki business partenaire juróom fukk ak juróomi tamnareet al amin multiservice juróom benn fukk ak juróomi tamnareet général d'entreprise fukk ak ñetti tamnareet samsa distribution ñaar fukk ak juróomi tamnareet AC consulting sarl ñaar fukk ak juróomi tamnareet am na sax ñu génn àdduna te bokk ci ñi jot ci xaalis bi
ñi ci laale ci mbir mi doon nañu leen lebal ñuy fay ci pay gu jaarul yoon ndax dañu doon torlu ci ak njublang. mi ngook njublang moom baaxul fenn di ko jaajëfal bu baax kon dañuy wéy ba tey ci xibaar yi lu toll ci junni ak juróomi téeméer yu sëy yu tas wàññi nañu ko ci këru àttekaay yu ndakaaru yi ñu teewlu ci soxna Mame Diarra Sarr nu mu gën a yaatoo. bu ñu sukkandikoo ci way ndare wañu doon kar mat biri sëy ya lu toll ci junni ak fanweer ak juróom ñaari sëy tas nañu ci xuloo juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci déggoo gu dox ci diggante yaari way dencante yi loolu nag waral na àttekat yi jël dogal ci kenn ci wayjur yi mooy yore xale yi ci lu ëpp téeméeri yoon tas yi nag li ëpp ci li leen waral mooy ak ñàkk mën a jëflante akuk ñàkk diisoo soxna Jaara Sarr Saabal. waaw Kumba soxna Mame Diarra Sarr di ko jaajëfal bu baax a baax ba tey ci xibaar yi ak xayma wane na ne ñetti tamderet yi wettikat la ñu amoon ci jongante gogoxaan yi ñu teewlu ci soxna Fatima Ahmad Sugunum gën a yaatu. bés sukkandikoo ci limi ANDS Sénégal fukki tamdaret ak juróom-ñaar ci nit ñoo fi yeewoo waaye juróom-benn tamdaret ak juróom-benn fukki junni ak fukk ak ñeent ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar ci saa Sénégal rek bindu ci lim koy wet yi ci noonu rewmi.com xam la ne jongantey gox-goxaan yi weesu ñetti tamdaret ak téeméeri junni ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ak juróom-ñaari téeméer ci saa Sénégal doo nga dem ci wetti seeni njiit ci gox yeeg gox-goxaan yi loolu mooy yemoon bés sukkandikoo ci yéenekaayub Source A ak ñeent fukki wettikat ak juróom-ñett ci téeméer boo jël ci ñi bindu ci lim koy wetti yi lii nag ak yokkute la ndax mbooloo mu doy nii mësula am ci genn wettu gox ak gox-goxaan joŋante yi weesu nag lu toll ci téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci lim ko ñu doon xëccoo ci gox yi ñeent fukk ak ñeenti lim ko doon xëccoo ci gëble gi ñaari junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti lim ko doon xëccoo ci bokk moomeel yi Fatima Ahmad Sougou cant ak gërëm ñel na la soxna Fatima Ahmad Sougou ba tey ci xibaar yi dañuy wéy rek dikk ci ponk bi mujj ci xaaji xibaar bu njëkk bi mu soxal lakk ga amoon ca jabu salle de vente Barthélémy Dias mi ngi naqarlu ñàkkook jumtukaay yi joxe ndox ñu teewlu ci soxna Momi Diop nu mu gën a yaatoo. moom fara bi ñëwoon ngir bokk ak jaaykat yi tiis wi leen dal ci bis bi te mu jóge ci lakk gu metti gu fa am wax na fa ay bir yu am solo yëgle na fa itam ndaje mi mu war a amal ak farab Dakar Plateau bi ni di Aliou Ndoye ngir jëlee fa yàqu-yàqu yi te xool naka lees mën a def ba jàppale way loru ñi farab Dakar bi niki commandant bu wallukat yi ñi ngi naqarloo ñàkku ko jumtuwaay yi joxe ndox te di yëgle ni béréb yi am mbooloo dinañu am jumtuwaay yooyu mu wax itam ne Dakar niki gox bu am doyoo dafa war a am jumtukaay jaayuwaay lu mën a tax ma réew yi di liggéey ci anam yu baax te am kaaraange. cant ak ngërëm ñel na la soxna Momi Diop di ko jaajëfal bu baax ci kaddu yu wér te leer yooyu bokk yi kon kàddoom yooyu moo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne kiis ñu dikk yéen ci xaajum ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon. xibaar bi ci réew yi ak Saba Tomb-Kom. mi ngoog di jaajëfal bu baax Mouhamad Lamine Ba mi fare ci xarala gi kon bokk yi ñaareelu xaaju xibaar yi des koy doore xibaar yi biti réew yi ñu ci ànd ak soxna Mame Fama Niang soxna Mame Fama ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci xibaar yi ana tey loo indil gaañi ci xibaar yi biti réew. Sañaas Bil maa ngi lay fayut nuyoo tey nuyu ñëpp ñuy teewlu xibaar yi ci Saba Tomb-Kom di la jaajëfal ci dalal gi xibaar bi te dañu koy dooree ak États-Unis mi wan ginnaaw solo jukuru si ba noppi Venezuela la na teg ngir pexe waa États-Unis yëgle nañu wan ginnaaw solo jukuru si gi te fekk ñu am déggoo diggante ñaari langue ci altine ji juróom-ñaari fani mars ca congrès ba mu des ñu tegaat yeneen balluwaay yu ñu mën a jotee soroj ngir mën a dékku yokkuteeg njëgi mbëj gi Washington nag wëlbatiku na jëm ca Venezuela doon lëkkatoog Russie te gànjaru lool ci wurus bu ñuul bi waaye daani sa Amérique dàggal ci seen kaw jamono ji nu wax ci xare ba ca Ukraine Xi Jinping li mu bëgg mooy Siin am taxawaayu dox tànki jàmm Siin ndax mën naa nekk aji dox tànki jàmm ci xeexu Ukraine loolu la njiitu Siin li di Xi Jinping firndeel talaata juróom-ñetti fani mars ginnaaw diisoom ak njiitu Allemagne Olaf Scholz ak njiitu France Emmanuel Macron kilifa ak Pekee gi moo ngi woote ak dal ngir wattandiku ay loraange yu tar ci nit ñi dañu koy jeexaleek tomb bi am solo yi jongante tànn njiitu réew ca Corée Lambo
ci àllarba ji juróom-ñeenti fani mars saakore yi war nañoo tànn ki war a wuutu Moon Jae-in ci jamono jooju mbas mi di Omicron moo ngi fay lëmbe ginnaaw campagne bu làmbo ak i ñombe ay cong ak i waxtaan yuy jëm ci wàllu dëkkuwaay ak jigéen ñi ñaar ñi fa gën a fés ba léegi ñu ngi diirante mbagg ñi sàmm ndona la ak sa démocratie ku ci ne gaaral nga semb yu wuute ñeel ñeenteelu réew mi ëppum koom ca Asie señaas bi loolu mooy li fi seen ci xibaar bi ci réew yi nu lay jaajëfal tey jaajëfal ñëpp ñu doon teelu xibaar saabal domb kom di leen dig dajee ci seen jotaay xibaar ndem som na yàlla di ko jaajëfal bu baax soxna Mame Fama Niang ci xibaar yi biti réew yu am solo yooyu mbokk yi kon dañuy dikk yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi lay doon. bàkk waa ngoog xibaar yi tàggat yaram yi la yëg li ñu ci ànd ak Serigne Mor Mbaye sëñ Mor Mbaye ñu ngi lay dalal ci jotaay bu baax di la nuyoo ko ziyaare ginnaaw ba nga dalee jàmm ana tey loo ñu gaañ ci xibaar yi tàggat yaram. jërëjëf Serigne Asbil Kan maa ngi lay fayu nuyoo di la delloo ziar bu baax a baax tey nuyoo ko ziare mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal tomb comme xibaari tàggat yaram yi dañu koy doore wax ci baruk Sénégal gi di dikk wax nag ci ñaareelu jonganteem bi ci raw gàdduy ball atum 2022 baruk digg gi nag lajj na ci kanamu CFV Biragi loolu nag démb la woon bar gi teewal Sénégal kon moo ngi ci ay jafe-jafe ngir ñaari jongante yi mu jot a def ba noppi ñàkk leen donte nag démb moom mënoon naa am ndam ngir bari woon na ay posé ci biir jongante bi ngir jël ndam la ñu wax ca raw gàdduy France Montpellier moom dina sargal jaar-jaari wurekatub saa Sénégal ba fa nekkoon di Souleymane Camara ci gaaw bi Sada Thioub moom bégloo na tàggatkatam ba xarañteef gi Sada yor léegi daal yéeme na loolu Serigne Asbil ñu wax ci raw gàdduy France yu ndaw yi Aliou Badji moom tabb nañu ko wurekat bi gën a xarañ ci weer wi ñu wax ci lu soxal jongantey dem ku bu àddina si ci atum 2022 te war a amee fële ca Qatar diggante Sénégal ak Égypte ab saa congolais moo koy jongaru Espagne Iñaki William moom nag bañ na ni daal du wuréel réewum Ghana duma fàtte mukk nag sama cosaanu waa kër xam naa ni ab saa basque la waaye nag daal mënuma nax kenn itam dina ma neex lool nag ma nekk daal ak Ghana waaw mu ne daal dana ma neex lool daal ma ne ak Ghana loolu moom wóor na ma waaye daal nag bëgguma wor sama mbatit ak fi ma jàngee Barcelone moom bëgg naa sargalaale Lionel Messi ci seen bisub màggal 125 atu bargi loole nag ñu nga koy amale fa Camp Nou atum 2024 sa Argentine bi kon daal des na ko ci woo raw gàdduy waadu Europe yi Sadio Mané moom wure na démb juróom fukkeelu jonganteem ci raw gàddu yooyu di nag loo xam ni daal sa Sénégal benn daal musu ko def kon daal Sadio Mané moomu daal moo ko njëkk def njuree fi waaday Europe yi nag nii la demee démb Bayern Munich moom tëcc na Salzburg ba mu nooy nepp daal moom daal juróom ñaar la ko jox ci benn bàyyi ko mu daal di dellu fa mu jóge woon Liverpool moom lajj na ci kanamu Inter Milan waaye nag teewu ko jàll ci xaajub ñeenteel bu mujj bi ngir ndamam li mu amoon nag ca jongante bu njëkk ba Serigne Asbil Kan ñu wax ci lu soxal njaay ak njëndu mburekat yi Andrea Christensen moom tànn na daal ngir wureel Barça at mi di ñëw pas gi nag war naa jeex suwe atum 2022 ay waxtaan nag moo ngi am ngir xaatim ko kilifay di Maria moom tàmbali nañu ko gaaral moom burekat bi ay bar daal yu mag yu mu mën a dem ci Europe ku ci mel ni nag Atlético Madrid Juventus ak Barcelone Paris moom moo ngi waxtaan ak Marquinhos ngir yokk ak pasam ba ci atum 2026 wala atum 2027
Aston Villa moom noppi na ngir fay ñeent fukki tam dareti euro ngir jënd Philippe Coutinho. Serigne Asbil Kane lii moo fi ruusoon ci xibaar yi tàggat yaram yi ñu lay dig daje ëllëg ndem soob na yàlla. sant ngërëm ñel na la Serigne Mor Mbaye saabalkat bu mag bi di ko jaajëfal bu baax a baax bokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal seen wupp wi dina xel yi kon sëñ Mouhamed Lamine Ba may ñu xalam. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais. librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. ñi ko baaxoo ànd ak yéen saa su nekk ci seen uppoo wi dina xel yi ñu ci ànd ak Serigne Modou Niang sëñ Modou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ginnaaw ba nga dalee jàmm ana tey looy ndel gaañi ci waat yu gànjaru yi. jërëjëf Serigne Asbil Kane maa ngi lay fay nuyoo waaye di la jaajëfal ci aajara xibaar yu leer ak ci dalal gi waaye di nuyu mbooleem waa Saabali yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaar Saabali ak seen wëpp wii di na xeli sëñ Asbil li ñëw ci waat fi bàyyi woon mooy lan mooy jéenéer ak jeneer jéenéer nag ak leer a koy def maanaam lu mel ni ab laam mën naa jige mën naa sori di nga nekk ci am néeg sax taal fa ab lamp jéenéer bi di génn ci biti waaw di nga dox tamit seen ab dëkk bu sori nga bu dee guddi nga seen jéenéer nga naa jéenéer bële mooy dëkk sàngam kon jéenéer mën naa jige mën naa sori waaye ak leer moo koy def jeneer nag xel moo koy def xel niki nga tëdd guddi gént gis dara loo xëy daa mel da ngaa toog moom nga di ko jeneer nga naa ni ma ko gisee daa mel du gént lu may jeneer di ko gis la jeneer gis nga kon waat yooyu nag tey gaa ñu bari tekki nañ ko sëñ Cheikh Ndiaye Kalsaan tekki na ko soxna Awa Bousso moom sëñ Thierno Bousso tekki na ko Baye Cheikh Deru tekki na ko Thierno Diaw Suwaal tekki na ko ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci topp gi kon ñëw seen waat tey muy lan mooy sebbu ak sebbi sebbu ak sebbi ak seppi acca ba gaañe na xeli jërë ngeen jëf jaajëf Serigne Modou Niang di ko jaajëfal bu baax jaajëfal mboolem mbar gi jàppoon ci liggéey ba mu yemb dale ko ca bindkat ya ak toppkat ya soxna Xarija Njaay moo fari woon ci lotaabe gi Serigne Mouhamed Lamine Ba ci xarala gi di jaajëfal bu baax suñu naataango ci Jàmm FM ca noto guy jàmm ak ci rajo Daaru Mooti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak waa Mouhalim info ak Darmanko FM ak Darmanko TV kon mbokk yi lii moo fi ruuse woon ci xibaar di leen jaajëfal bu baax kon mbokk yi nu yendoog jàmm nag des koy suuxat